221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. We give it to all the ladies, all the beautiful ladies. Waaw morceau bi nag maa ngi koy may Kacam Fall. Waaw marraine guddi gi aca. Chéri Alaaji Boy aca ñu dem. Xale bi sama xol yaa ci ne te suma la gisuule te suma la gisuule. Ok Gambia est-ce que mën ngeen way morceau bi waaw dama bëgg na ñëpp jug nañu jug leen waaye jug leen toogaay jeex na nag jug leen te ngeen waye ndox man morceau bi jug leen ci kaw. Waa Viviane wax na dëgg nag xale yi dem jóg. Sama xol yaa ci ne te suma la gisuule te suma la gisuule nduma ay ma leen jarabi na la leen te suma la gisuule te suma la gisuule aja waay na ñëpp jóg
Rich jox ko micro Thank you.
lii de neex na saareel kaay nga wan ma saareel yow lii de neex na saareel yow ñëwal saareel kaay nga wan ma saareel yow ñëwal fecc saareel yow feccal saareel Taacu leen ma seen bopp bu baax a baax Gambia. Happy New Year to all of you.